ces téléspectateurs Oxy 7 TV ñuy amati mbégte ak contentement bu rëy di jàkkaarloo yéen saa su ne ci seen émission mode 7 comme niñ koy faral di defee saa su ne xam ngeen ne mode 7 day génne lépp li nga xamante ne moo di tendance greffage yi saag yi chaussures yi ñu ngi ci dio TikTok yi bàyyiwuñ dara lépp liy accessoire dañ koy génnee tegal leen ko fii seen plateau dañuy ànd ak yéen nag dem ci li nga xamante ne moo di habillement nag ñu daal di leen andil li nga xamante ne moo di chemise taille standing yi nga xamante ne moom moo génn fan yi yu bees tàq yi nga xamante ne képp ku yi jigéen rek bëgg lu baax bëgg sañse mën nga ko sol tànnuñ ku dul ibaadu nee naa leen képp ku ko soxla rek mën nga koo xool fii nii ci suñ mode 7 li génn ci semaine bi lu bees tàq lañ leen tegal seen taabal nañ leen dem léegi régi seetaan ko te dellu siwaat ñoo ko gisandoo gis ngeen ensemble yaa ngi noonu moo nekk chemise taille standing yu bees tàq yu génn moo génn ci semaine bi passé nii dañuy dellu si waat ak yéen ci ensemble bas large ak combinaison très chic yi nga xamante ne dafa rafet macha allah jongama yaaka moom képp kuy jongama rek dama ne nga daw jënd ji gaaw ensemble yi bees yi nga xamante ne rafet na macha allah ku ko sol rek day daal di ànd ak yow nañ leen dem régi seetaan si côté dellu si waat ñoo ko gisandoo bas large combinaison rafet na macha allah ku ko sol rek dama leen ni day daal di ànd ak yow dem ak sa teint fàttewu ma xale yu góor ñi nga xamante ne tey man maa leen andil Lacoste polo yi nga xamante ne am na ci taille bu ci nekk am na bu mag am na bu ndaw M XL lépp loo ci soxla rek am na nañ leen dem régi seetaan ko léegi te dellu si waat seen plateau loolu lañ leen andiloon ci Lacoste pour góor ñi mais nag fàttewuñ leen ba tey ñu ngi ci yéen ñu ngi leen andi li ngeen xamante ne moo nekk sorte pour été bi yu rafet macha allah amul mag amul gone képp ku ko sol rek day daal di dem ak yow couleur gu ci nekk am na gis ngeen rouge bu baax am na blanc bépp couleur boo ci soxla rek am na nañ leen dem régi seetaan ko léegi te dellu si waat loolu lañ leen andiloon ci li nga xamante ne moo nekk ci xale yu góor yi dama leen ne saa su ne dañuy daal di génn ak ci yéen ci yu baax lépp li xew ci semaine bi rek dañ leen koy daal di andil tegal leen ko ngeen seetaan ko dañuy daal di dem ci li nga xamante ne moo di ci sakos yi nag gis nañ ci fan yi sakos yu baax ñu ngi koy génnee ci semaine bi yu am classe yi nga xamante ne mën na dem lii di mariage lii di cérémonie bàyyiwul dara fépp foo xamante ne rek jigéen a nga fay génn te bëgg lu baax bëgg lu rafet rek mën nga dem ci saak yooyu am na couleur gu nekk gis nañ ci rouge yu baax macha allah xam naa dañuy daal di dem régi léegi seetaan ko te dellu si waat ko gisandoo mu ngi noonu gis ngeen saak yu baax yu luxe macha allah yi nga xamante ne dafa am classe nekk au top ma ne leen boo leen ko soxlaa rek chaque jour dee leen ñu suivre fii nii ci émission seen mode ak ñun ñu leen koy andil yu baax yi nga xamante ne xeetu baax yi ngeen faral di wër ñun ñoo leen koy andil saa su ne ba tey nag dañuy daal di dem ci li nga xamante ne moo di pédicure manicure tey nag dama leen andil lu doy waar liñ naan fuddan nga xamante ne maam yaa ko doon def mais dañoo gis léegi dañ koo génnee di ci def ci manicure yi di ci def ci pédicure yi di moyes dañ leen koo génneel mu nekk li nga xamante ne dafa nekk lu nice nañ leen dem seeti image yi léegi te dellu si waat
leen andiloon mu di li nga xamante ne moo di fuddan yi dañ koy def ci wee te lu ci dàqati nag mooy boo ko defee sa wee yi day guddal wee te da koy dëgëral te fuddan nag dafa nekk li nga xamante ne maam yi ñoo ko daan def mu nekk li nga xamante ne lu baax la macha allah surtout yéen ñi nga xamante ne da ngeen di julli doo leen faral di laal émaay mën ngeen di utiliser fuddan bi ndax baax na rafet na macha allah ku ko def rek day daal di dem ak yow ma ne leen. ba tey nag bàyyiwuñ leen yéen ñi xale yu jigéen ñi xam ngeen ne saa su ne dañuy daal di fëlëg yéen ci yu baax ñu andi leen li nga xamante ne moom ngeen bëgg chaussure bii nag dafa nekk chaussure yi nga xamante ne dañoo ñëw ak yéen ci été bi xam ngeen ne ñu ngi dugg ci tàngoor bi chaussure yu baax macha allah yu chic yu très classe yi nga xamante ne moom ngeen di faral di sol saa su ne am na couleur bu ci nekk lu ci mel ni rouge saumon blanc am na couleur bu ne nañ leen dem rësi léegi te dellu si waat. macha allah gis nga ñoo ko gisandoor gis ngeen couleur invisible bi nu mu rafetee ma ne la xam nga ne loolu ku xees bu ko solee day daal di dem ak yow macha allah jàpp la rafet tabarakallah léegi dañuy daal di dem ci li nga xamante ne moo di greffage bi xam ngeen tabaski baa ngi wàcc ak été bii ju nekk xale yu jigéen ñi dañoo bëgg greffage yu yem yi nga xamante ne boo ko solee du la sonal benn yoon ci tàngoor gi gis nañ ci li nga xamante ne moo di frisé ñu gis ci coupe carré petit tête yu rafet macha allah yi nga xamante ne frontal lañ ko defaree xam naa dañuy dem léegi seetaani ko te dellu si waat. ngeen greffage yu rafet yooyu yi ma leen andiloon yi ngeen xamante ne boo leen ko tegee ma ne leen rek seen kanam yi day naan di boy ngeen rafet di belli waaw di sànneeku di fël-falaale nu leen neexee gis ngeen lii laa leen andiloon ci ay xeetu greffage maa ngi nuyu nag Adja Mané kooku noonu di sama doom jooju dëkk fee ca Mbuur di ko souhaiter happy birthday moom ak Moussa Ndiaye di leen ñaanal yal na leen yàlla may gudd fan ak wér gi te ñu toog fi nag ba ngeen andil ñu suñuy sët ñu gis ko waa dañuy daal di avancer nag tuuti nag dem ci yooyu noonu ngeen xam ne moo nekk duo TikTok yi fan yi di def buzz ñu gën cee ràññee li nga xamante moo di Dubaï porte à porte bi ñu gis ci nag di joxo boo def ci yu baax a baax génnee ci yu baax gars yi di ko toppaat di ci def ay duo yu am solo nañ leen dem rési seetaani ko léegi te dellu si waat. Habibi, come on to Dubai. Porta a porte, allez porta, porta, loolu lañ ci gis ci Dubaï porte à porte bi ñuy gën a lancer rek xale yu jigéen ñi di leen ñaax aussi ñuy bàyyi seen xel bu baax a baax xam na ne jamono ji ñu toll alalu àdduna dara jarul yenn yi jarul fëkkatal sa bopp jarul di dugg ci loo xamante ne bu ëllëgee da nga ciy am gàcce mbala ñu lay waxte doo mën a tontu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax dañuy daal di ñëw ci li nga xamante ne moo nekk caporal moo ma teree nelaw ñu gis ci ki nga xamante ne moo di bàjjen de la série polygame ak bébé Camara bi nga xamante ne ñooy def buzz fan yi ci TikTok bi nañ la dem seetaani ko léegi te dellu si waat. Gai caporal mo tere nelo Bona lolo casismo de menono Caporal mo tere nelo Bona lolo casismo de menono Sumale ole Hele ole Sumale ole Gai caporal mo tere nelo Bona lolo casismo de menono Caporal mo tere nelo Bona lolo casismo de menono Sumale ole Hele ole Sumale ole waa gis ngeen suñ bàjjen ju baax jooju na nga xamante ne moo nekk de la série polygame gis ngeen lim ci def nekk na lu doy waar ak bébé Camara mi nga xamante ne fan yi mooy def buzz ci TikTok yi YouTube yi ak réseaux sociaux yi ci son boobu nga xamante ne suñ jàmbaar yi dama siy jaaraale di nuyu waale ñëpp ñi nga xamante ne ay jàmbaar yor suñ sécurité réew mi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu kooku nga xamante ne moo di Paul Camara ak Jean de Koungheul dem fële ca Mali daal di nuyu Babou Ndiaye di leen nuyu bu baax a baax gis nañ seen taxawaay ci réew mi ay jàmbaar ngeen ñu ngi leen di remercier bu baax a baax kooku nga xamante ne moo di Fan Ndiaye nekk fee ca port marine ñu ngi leen di nuyu de passage noonu la ñuy def ak yéen saa su ne
ci seen émission di leen andil yu baax yi nga xamante ne moo mujj a génn ci semaine bi nee naa la moom la ñuy dem andil leen tegal leen ko fii ngeen koy seetaan lii lañ leen andiloon li nga xamante ne moo nekk li gën a fës ci semaine bi nee naa la nii la ñuy def ak yéen saa su ne ci émission mode 7 lépp li nga xamante ne moo nekk li bees nekk tendance génn ci semaine bi dañ leen koy andil tegal leen ko fii ngeen daal di ko seetaan maa ngi leen di remercier ba samedi incha allah ci beneen facette ak yeneen mode yu xew bees tàq avec votre sister Tina. Sañse lay def ba mel ni fana taagu nga wax ma noo ma gisee fes nga sama bët def la sama pro